xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey sunu gaal ba te ñoo joowa kay àndandoo te jongal faw mu laaj yagandoo. xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey sunu gaal ba te ñoo joowa kay àndandoo te jogal faw mu laaj yagandoo. ku jàngal bay yar dunu gën ku boole jàng ak yara gën te soo jànge te yow yaru woo li ngay am rottu yaru jariñoo. Moustapha balaa ngaa yéeg woon ma Xalil foofu mu ñëw mu yónni ko ci pharmacie nee ko mu gaaw nag moom laay xaar garab bi sama garab bi dafa jeex. dama gaaw nag dégg nga yow laay xaar. Xalil. kaa mel ni si pharmacie bi nga dem jëndal ma garab. balaa ñuy julli dégg nga. ok waaw. dégg nga. ok. gaawal bala ñuy julli nag dégg nga. yaru jariñoo. xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey sunu gaal ba te ñoo joowa kay àndandoo te jogal faw mu laaj yagandoo. Cheikh sama xarit dama la xàmmee ba xàmmee sa loxo. waaye doo dem nga xam ma yow sa kii Omar. yow dama la xàmmee ba xàmmee sa loxo. waaw man waxuma loolu yëpp yow yaa ngi toog nii te la moo tax nga génn sama loolu moo ma jaaxal. mais man xam nga ne man suñu kër du ma génn lekk tëdd jàng nelaw kese. te moom génn nga. tey dama génn génn sàcc tuuti parce que père bi sax tey nekk fi. sax jotal ma commande. waaye ki nga xamante tamit dafa am njaboot am ay kër am ay doom ëllëg yawmal qiyaama suñ borom subhaanahu wa taala dina ko taxawal laaj ko ña nga xamee ni ñoom laa la joxoon doom ya nga xamee ni ñoom laa la dénkoon njaboot gi nga xamee ni moom laa la mayoon noo doon doxal ak ñoom nan nga doon doxalee ak ñoom ndax daan nga leen jàngal ndax daan nga leen xamal ndax daan nga leen xamal nan la ñuy jëflantee ak nit ñi ak nan la ñuy jaamoo suñ borom subhaanahu wa taala. ci mujjanteelu xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bantuwaat wax ji ni ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bantuwaat ko nag loolu day wane ni lu am solo la pour nit ñi mën koo bàyyi xel loolu day wane ni sàmm day lu am solo la te it nit ku nekk ëllëg yawmal qiyaama kon dañ la koy laaj lum ndaw ndaw ak lum rëy rëy suñu borom subhanahu wa taala dina génni sew sew yi bu fekkee lu baax nga leen daan jàngal lu baax nga leen daan xamal ni mën nga cee mucc mën nga cee rëcci waaye nag bu fekkee nag ay mbonte rek nga leen daan xamal bu fekkee jàngaloo leen woon nekkuñ woon ci jaamu seen borom waaye ci mbirum àdduna rek nga leen xamal ëllëg di nga ko layee ak seen borom subhanahu wa taala bul fàtte ëllëg yawmal qiyaama suñu borom nee na waqifuhum innahum mas'uluun na nga leen taxawal nañ taxawal jaam yépp ñoom ñëpp dañ leen di laaj ëllëg nag comme que dañuy laaj war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax kon mbokk yi loolu moo nekkoon suñu xadiisu tey wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatul ilmi ilayhi aslamu barakallahu fiikum. waa papa looy jooy. waaw Moustapha comme nga war a xam ne damay jooyloo rëy na. waa papa lan moo xew. kon lii li metti man la parce que man ak yow rek ñoo fi. déedéet Moustapha. déggoo li Oustaz wax. loolu suñu Oustaz jàngale bu ñu ko. waaw moo tax man dinaa la ko leeralal ba mu gën a leer
Moustapha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen te ku nekk la nga daan sàmm dinañ la ko laaj. ñun amuñu ay xar ba ak ay nag pour balaa ñoo sàmm. nit ku lépp lu ko yàlla suñ borom dénk rek ëllëg suñ borom yàlla nee na waqifuhum innahum mas'ulun maanaam man mii di waajur am naa sàmm ci yéen maanaam lépp lu ngeen def rek man incha allah yàlla suñ borom ëllëg dina ma ko laaj. bu fekkee yaruma leen woon ci diine ak lislaam yàlla dina ma ko laaj. bu fekkee dama leen a bàyyi woon ngeen di taxawaalu yàlla dina ma ko laaj. bu fekkee dama leen a bàyyi woon lu ngeen romb jël ëllëg yàlla dina ma ko laaj. kon lépp lu war ci yéen rek dama ko war a def. bu fekkee dama leen a bàyyi woon jàngalu ma leen seen diine jàngalu ma leen alxuraan xamalu ma leen lu yàlla wax lu yonent bi wax ëllëg suñ borom bana maa jéggi sama tànk dem fenn yàlla suñ borom dina ma taxaw loolu laaj la ko lii moo ma tax a jooy Moustapha. waaw papa dara la sa xel parce que duma la mësa rustoo te am na ay xale yoo xam ne dañuy topp ay caaxaan sonal seeni waajur man duma ci bokk incha allah. waaw loolu moom dëgg sama xel dal na kon sama xel gën naa dal ci yéen ndax yàlla def na jàngeen seen alxuraan te yéen a ngi koy pratiquer normal léegi problème bi mooy ngir yàlla ngal la waaye bu ngeen nekkee fu xam ne nekkuma fa na ngeen sàmm seen bopp kon man ni ma leen di sàmmee pour ëllëg ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni bokk na ci nit ki jëf yi nga xamante ni bii moo koy topp yomal xiyaam yi nga xamante ni bii moom lay bàyyi ci àdduna bi yoo xam ne da koy fekk ji fa mu nekk ba ci bàmmeelam sax mooy mu bàyyi doom joo xamante ni bii moo ko doon ñaanal ci ginnaawam kon fierté la mu am doom boo xam ne dama koy bàyyi ëllëg mu may ñaanal mais léegi sama xel dal na dégg fombal say rangooñ ñëw tamit dégg semaine la kaas wala bu fekk la nga toog fii nii dégg naa Aliou day dem Maroc. waaw waxuloo war na ma ko mais moom teel na dem na mën na woon xaar sax ba école tëj. moom bëggul woon dem de mais xam nga rek parents mi ñoo ko nekk pour mu ñëw foofu parce que ñoom ñu ngi fa te foofu la jàng bi gën a gaawee quoi. waaw waaye bu ñu demee foofu xaalis day yor ba liw. mais booy baa nga demee di def bii nii. Cheikh xaalis xanaa yow la mën a tiital mais man mënuma tiital moom xam naa du mës a changé ndax yaram fu mu dem yóbbaale ko te moom xam naa ko yow xam nga ko bu baax ma lay wax. booy Omar bul dof de léegi bëri na ay xale yoo xam ne ñoo ëpp xel mag ñi lu seen yoon nekk rek la ñuy dégg bëri na ay caaxaankat ak ay taxawaalukat baax na. mais yow xanaa xamoo ne yenn saay am na si ñoo xam ne seen ay parents ñoo leen di si bàyyi. bàyyi leen parents yi ngeen teg tool bi ñun ñëpp am ay parents. mais il faut mu doole leen parce que yow di nga gis say doom mu nekk si ay leen yow nga xam ne yow mu leer na ni yow loolu baaxul yow nga ko si bàyyi di ko si encouragé di seetaan yenn réseaux sociaux yi ba di ko si gis ba pare te doo ko wax dara. gisee bu ñu def naka su dul noonu da nga koy ñëw xëcc ba mu ñëw nga wax ak moom ni ko lii de moom li ngay def ci yow waaye am na ñoo xam ne tamit li ñu nekkee sama ay parents ñoo leen si bàyyi. ah en tout cas daal de toute façon suba ñu dem foofu waxtaan ak moom. waaw incha allah. waaw kañ dem yow suba sooy kii nga ñëw jaar. waaye kañ ñoom bàyyi ma rek man ma puus. kañ dem rek ba dangaa tayal la yow tamit nag. te jowgal faw mu laaj yagandoo te jowgal faw mu laaj yagandoo